te jonge moom boo ko déggee jonge ay feem la feem yoo xamante ne dafay tax nga téye sa borom kër feem yoo xamante ne dafay tax nga jommal sa borom kër aussi te xam nga yooyu dañ koy soxla ci dund bi. loolu du bàkkaar jommal sa borom kër. waaw nu mu daw nee bàkkaar imaam dina ci ñëw imaam Jabel dina la leeral ndax loolu sëy du bàkkaar loolu du bàkkaar. alors ñu dem xooli ki nga xamante ne moo di yaa Seyda mu waxtaan ak ñun tuuti rek ci li nga xamante ne moo di le rôle de la femme musulmane ci biir foyer. ayca bismillah c'est parti. rijaalu qawwaamuuna ala nisaa góor ñi ñoo yilif jigéen ñi loolu la yàlla dogal léegi nag boo takkee soxna ñu ne la yow yaa koy dëkkal yaa koy dëkkoo yaa koy wodd yaa koy faj bu feebaree te xam ngeen ne loolu day yokk nit ki am kilifa ndax ki nga xam ne mooy dindi alalam di dépenser kooku mooy tax loolu mooy mën a tax ngay wax ñuy def ngay tere ñuy bàyyi. boo amee sa jëkkër liñ la njëkk a sant islam liñ la njëkk a sant mooy toppal sa ndigalu boroom kër ci teraanga. buñ nee topp ci teraanga nag mooy waxuñu nga topp ñàkk pexe man de sama borom kër moom li dama koy def rek malgré ñàkk pexe déedéet mais dañ laa digal ne la toppal sa borom kër ci teraanga lan mooy topp ci teraanga mooy lum la digal nga def lum la tere nga bàyyi fekk digalu loolu naqar yàlla soo ne woon tey mu réekul doo ko ci topp ndax muuraay moom digalul la ko yàlla moo la ko digal bu la ne woon man daal bëggatuma ngay julli man daal damaa bëgg ngay xeesal man daal damaa bëgg ngay dangal su boobaa doo ko ci topp ndax loolu moom du mbirum yàlla la waaye nag li nga ko war a toppee mooy teraanga mooy li neex yàlla lam lay digal te mu neex yàlla lam lay digal te mu lu baax danga ko cay topp loolu moom la ñuy wax ataatu bil maarufi ñaareel bi bokk na ci ay xàqam mooy lépp loo xamante ne nii waru gar la yow ku jigéen ki da nga ko war a def waru gar yooyu bi ci ëpp mooy toog bi ngay toog ci biir kër gi di gérer njaboot gi loolu sa waru gar la yow ku jigéen ki yàlla daf ñoo digal na jigéen ñëw waqarna fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati ula toog leen seen kër yi bu leen génn comme génnu jaahil yu njëkk yi kon yow da nga war a toog ci biir kër gi toppatoo sa borom kër loolu waree fam la yow yaa ko war a toggal muy lekk boo génnee loolu moom kon day manqué ci kër gi yaa ko war a fóotal ay yéreem yaa ko war a yaral ay doomam lépp loo xam ne lu baax la yaa ko war a defal toppatoo biiram li may wax toujours soxna yi nañuy toppatoo biiru borom kër yi di leen toggal togg bu ñor di leen toggal togg bu neex di leen toggal togg goo xam ne du ànd ak jàngoro sama yaay ndeysaan dafay wax ni góor ñëpp feebar nañ ndax bouillon yi ndax chimique yi ndax togg gu bon loolu baaxul góor da nga koy jox lu sell lu set loo xamante ni dafay ànd ak jàmm te gis nga mbokk jullit yu jigéen yi saa boo duggee ci waañ bi di togg xamal ni malaaka yi ñu ngi lay bindal tiyaaba ba keroog ngay pare togg googu soo paree ba taaj ko kenn ku ci lekk benn pepp ba keroog muy rees yow yaa ngi am tiyaaba loolu moom dañu xam ne ñun tiyaaba yi kese moom la ñuy def ci biir kër gi saa boo toggee ci biir kër gi jëkkër ji lekk doom yi lekk dëkkandoo yi lekk yow yaa ngi am tiyaaba ba keroog lekk googu di rees benn pepp bu si nit lekk rek tiyaaba la kon loolu dañ ko war a yittewoo bàyyi ci xel togg gi di set di neex di sell di ànd ak li nga xam ne mooy wér-gu-yaram bàyyi li nga xamante ni moom mooy sachet yi kii yi ni ñu koy waxee sax mooy sachet yooyu nga xam da ngay jël rek def ci sa ndox def ci sa liitaru ndox mu fees dell nga jox sa jëkkër mu naan yaa ngi koy gasal bàmmeel bañ nañ ko ba ñun fii surtout Sénégal dañoo am ay kii naturel yoo xamante ni mi ngi fi buye ngi fi bisaaba ngi fi daqaara ngi fi jinjeera ngi fi yooyu yëpp dañ ko war di jëfandikoo bàyyi yi nga xam ne gis nga chimique ku koy lekk da ngay dee bu ndaw maanaam par ndànk-ndànk ngay dee ba keroog yàlla di la rey sa diggante ak sa borom kër na rafet te li olof yi di wax ku ñulug sa jëkkër yekk sa doom ay wax olof la mais islam daf koo d'accord daf koo reconnaître képp koo xam ne yaa ngi def lu baax ci sa borom kër yàlla dina la ko fay di nga am àjjana dina ko fay ci say doom ndax ba ñuy digal ñu takk soxna yonent bi bu muy dëggal góor ñi daf ne dem leen takk soxna yoo xam ne yu baax lay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne iyaakum wa xadra iddiman maa ngi leen di moytandikuloo ngeen takk gàncaxu sën ñu ne ko yonent bi lan mooy gàncaxu sën mu ne mooy jigéen ju baax jigéen joo xam ne ju rafet la waaye jikkoom baaxut jigéen ju rafet jikkoom baaxul soo ko su la séyalee doom yi duñu baax sa xol du sedd kon ban jigéen lañu war a takk jigéen bu am diine jigéen bu mun a dégg ndigal jigéen bu mun a muñ Abu Darda ba mu takkee soxna mu ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne moom laay def suñu sëy mun a yàgg mu ne ko wàññil njàmbat del muñ
nee nañ jigéen boo bëree njàmbat yaa ngi wàññi sa doolee jëkkër bu dee day dem di indi waaw footul yaa ngi koy jàmbatal mu ne loolu dafay wàññi li nga xamante ne nii mooy doole te sa jëkkër bu dooleem wàññeekoo rek da ngay nekk koo xam ne yow sëy bi dootul neex. beneen bi mu ne ko moytandikul wax bu bari ak fiir mu ne ko ndax fiir mooy caabi fase fiir gu ëpp mooy caabi fase góor yàlla daf koo may mu takk ba ñeent ginnaaw loolu mu jégal ko yemale kon bu soxna yi ñëwee bu ñu fiirante ci seen biir bu ñu soxorante bu ñu iñaanante ndax kenn ku nekk la nga war a am yàlla jox na la ko kenn mënu ci dara yàlla moom séddale na ba noppi kon loo xew ci biir kër gi mooy rafetal rek. macha allah yaa Seyda kàddu yu rafet na. lool te gis nga fi mu dugg see si xeetu jonge bi. mu ngi énuméré yoo xamante ne ay produits naturels la buy bisaab jinjeer daqaar pour wane ni que jonge bi dàquñu ko même diine sax dàqul loolu. parce que ñu ngi wax ni que noo mën a def rek ba satisfaire ki nga xamante ne moo di sa borom kër may nañ la ko. du dëgg donc dañu d'accord ci li nga xamante ne moo di jonge bi te jonge sax c'est du nour ensemble de jolis gestes la et de paroles agréables yoo xamante ne am na commencement waaye amul fin. nay neex te koo fi gis góor boo xamante ne dafa njaxlaf maanaam koo xamante ne gis nga Seydou Nourou waxal Abdoulaye Mbow mu bàyyi ma lu muy def na bàyyi muy def Abdoulaye ngi sànni ci suuf xaw ma ndax yéen a ngi koy bàyyi xelam déet Abdoulaye day apprécier li nga wax rek waaw ay ca nañ dem xam nga dama sourire rek de sourire rek sourire rek man li ma sourire sax mooy lu mu wax nay neex pourtant ci suuf laa ko wax ci suuf laa ko wax waaw jarul nga ciy prêter attention ci suuf laa ko wax donc nañ dem ci jonge bi nga xamante ne ay comportement anti stress la parce que su fekkee miinante nga ak sa borom kër da ngeen war di waxtaan di xaaxataay di ree jàmm ji sax ngeen bañ a am rusante seen biir parce que rusante bu ëpp bi day indi li nga xamante ne moo di manque de communication te communication bi bu jàllul dafa am luy des góor boo fi gis nag mu njaxlaf sawar loolu maanaam ñeme daw dàqi dépense ñeme sédde ci ay caprice yu soxnaam kooku bu demee liggéey sax bu wàccee dafay daw dem ñibbi genre Issa yi duñ taxawaalu fenn dañuy jubal seen bëri kër yi ñibbi xamal ni que madame ma mbaay ca kër ga daa matal li muy matal yëpp ba mat sëkk donc jigéen ñi aussi nañu gën a bàyyi xel loolu am na leneen lu ñu yittewoo tamit ci jigéen mooy set gi jigéen da ngay set sa kër set di xeeñ lu neex bul bàyyil place benn ay ordure ak désordre ak yu ni mel que ça soit ci néeg bi ci salon bi ci waañ bi lu ci nekk fa mu war a nekk na nga ko fa teg te xam ne foofu mooy place am bu dee nag jigéen da nga dem di togg parce que Sénégal dañu am tendance bu ñuy togg du ñu bàyyi xel li ñuy sol dañ naan xaama sol sama benn sagar rek dem toggi alors que monsieur mi ngi ci biir kër gi di la xool plaisir lay am mu lay xool ngay liggéey donc boo koy def dangaa war a jekk da ngay sol lu rafet dugg ci biir waañ bi na na nekk waañ bu set nga togg bu sell yàq bu rafet te sakkan teg ci waaw parce que ñam lu mu jigéen waroo ngoot jigéen da ngay xër loolu bonus la ci jigéen dañuy wax nag wax na lu am solo mu ne sëy xare la dañuy am na benn baat bu may dégg ñu naan sëy xare la saa yoo fa juree doom jam nañ la ki ne laa ma ko way waaw sëy dafa métti nañu muñ te toog te xam ne loolu mooy ndamal jigéen ki ne laa ma ko way waaw mi ngi noonu xam nga yoonu sëy tamit dafa bëri ay xaaxaam loolu waaye su fekkee ne am nga borom kër goo xamante ne mu ngi lay taxaw doo ko yëg bu baax a baax mais na fekk nag nga déggal ko surtout nga déggal ko di dox ci ay waawam di bàyyi ay tereem am jotam nag parce que borom kër dañuy am jotam am jotu borom kër gi am jotu aussi ñi nga xamante ne moo di njaboot gi bokk na ci itam nga yor sa borom kër nga yërëm ko yërmande lu am solo la nga suturaal ko ci biir ay mbokkam suturaal ko aussi ci biir ay nawleem jox ko li nga xamante ne moo di gëddam jox ko lii cëram nangul ko li mu doon ndax moom mooy sa kilifa mooy sa borom kër nga jox ko jigéen ju baax daal taamu nañ ci yii teey dal te réglé yam sa place jigéen da ngay maandu waaye nag dangaa war a laabiir dangaa war a oyof parce que rëy du sëy j'espère que message bi jàll na te bàyyi jàmbat j'ai bien aimé ça jàmbat moom baax ñu ñaan mos jigéen muy jàmbat am na solo xam nga nag man jigéen ñi xam nga sànq mi ngi koy junj waatu gàncaxu sën ñun de moom la ñu firee wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illaa nakida nakida boobu mooy gàncaxu sën mooy loo xam ne dafay taaru ca kaw fekk la ci biir maanaam daanaka
waaw li ma doon wax ñun moom la ñuy firee wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi gis nga suuf su baax mooy meññet bu baax. te njaboot gi fi ñu toll nii jigéen ñi am nañ ci rôle bu am solo gis nga suñuy sëriñ ma wax la benn secret Abdullahi góor du jur nitu yàlla jigéen a koy jur moo tax sëriñ si ñu leen di dippee ay doomi soxna du leen tuddee ay doomi sëriñ doomi soxna lañ leen dippee macha allah ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi jigéen mën na waat mën na jur waliyu ci biir néegu sëyam suñu yaay Maam Jaara Buso radiyallahu anhu walidatu a Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bañ koy muur di ko yóbbu boobu mu am fanweeri at ak ñett famille mbusoobe bi mu bokk lu ñu tuut ki ci gën a tuuti day mokkal alxuraan ñoom loolu yàlla danañ ko defal bañ ko muuree ñu ne ko boo demee sa néegu sëy loo fa nar a def dafa ni àndil leen ma alxuraan ndax moo may layal mu ubbi saar muy suratul ahzab di fanweeri aaya ak ñett maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum lakin rasulallahi wa xaatimin nabiyin Maam Jaara ni leen baat bii day ma jaaxal yaayu Sëriñ Tuubaa de ni baat bii moo ma jaaxal xaatimin nabiyin yàlla nee na yonant dootu la amati waaye bu ko yàlla waxlu woon la Amina def ba jur yonant naa ko def ba jur yonant moo tax Serigne Cheikh mu ni yonant yi sax maanaam gëneewuñu nitu yàlla yi ci juddu ci ngëneel lañ leen juddoo lañ leen gënee ndax lu ñu def nitu yàlla yi def nañ ko parce que Cheikh Hadji Malick amul fitu ni yonant bi fu mu teg tànkam ba teg gi ma teg Sëñ Babacar boo amee fitu ni ma mel sama maam sama wéyjur la muy yaay Roqaya nga xam ne maam Cheikh Hadji Malick ba muy ñëw ci moom am na sax ñu ci opposé wu parce que dañuy amul dara njoolum fuute bi jàng nangam mu ni moom laa bëgg parce que moom famille ba mu bokkoon dañ daan fàkk ay pàkk di joxe man ca Ndar mu jël lépp jox Cheikh El Hadji Malick yàlla fay ko Serigne Babacar Sy donc am na loo xam ni jigéen moo koy liggéey di maam Safiyatu sëñ Habiba ma nettali bu Pape Serigne Babacar Sy Mansour parce que dama doon nettali xista bi mu yokkal ma ci lii maam Cheikh El Hadji Malick dafa am gan mu ñëw guddi ca Tiwaawan ndax Cheikh El Hadji Malick bariwul lu mu daan nelaw guddi sañu ma wax daamul nelaw waaw c'est que am na anam boo xam mën nga ko wax daamul fekki nelaw maanaam nelaw a koy fekki looloo tax sax mu bindoon yaaru baleelin bitu samira anqadi mutajaawiba mutasaajilaati xamaami aral kawakiba fi sarimi ka annaha shuddat bi ahdabi samami wallaay moo koy fekk si de am gan guddi gan gi ñëw 3 heures du matin léegi man li may wax léegi yow c'est Nour da nga koy imaginer ci mu daloon la sa diggante ak sa soxna nga am sa benn maam bu jógee Fuuta xam nga suñu maam yi dañuy tëxat 3 heures mu ñëw fëgg la ceedu Nour madda selli nangam léegi mu ñëw nga war a yee soxna si ni ko reeragul te xoolal maam Cheikh El Hadji Malick war a maam Safiatou ni ko am naa gan shérif la ñëw na te il faut ñu taral ko 3 heures du matin yam ca joxu ko waxu ko guddi na waxu ko da su doon suñu jigéen tey da nga yabaate 3 heures du matin nangam waaye xoolal dafa dem mooñ cere ci saasi defar waaye amul lu mu taalee lal bañ ko joxoon te boobu lalu Louis XIV la ci boobu jamono moo gënoon cher ci lal yi la wàcce maam Alaaji Mansour maam Abdou maam Habib lal bi la dammati def ko mat moo tax yàlla fay ko Alaaji Mansour fay ko Alaaji Abdou fay ko Alaaji Habib maam Safiatou bu njëkk danaan cuub di jaay ndax da nga wax ci jigéen ñi danaan cuub di jaay yàlla nattu ko mook maam Cheikh El Hadji Malick ay doomu jigéen rek la ñu am mu ñëw ci maam Cheikh El Hadji Malick parce que léeg-léeg day jafe jigéen gis wilaaya jëkkëram mu ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma am doom ju góor ci biir sëy bi wax ko maam Cheikh El Hadji maam Safiatou kon boobu xooleewu ko jëkkër ak jabar mais dafa ni ko taalibeeg sëriñ maam Cheikh El Hadji Malick ci tooñ ni ko kon de danga may weexal boobu danañ cuub ji jaay moom maam Safiatou way juru Alaaji Abdu mu dem jaay la mu cuub am ko mu xaaj ko ñaar benn mu def ko enveloppe beneen mu jënd ci ñetti nag yu góor weexal ko maam Alaaji Malick maam Alaaji Malick jël xaalis bi jox ko maam Rawaan ni ko demal jënd ko téere ñu dolli ko ci daara ji xoolal ñetti nag yu góor yam ko weexal maam Alaaji Malick dajale ay mag bokk na ci góor gi Alpha Combaan Serigne Aline Gueye góor gi Ahmed Cissé Pire imam Moussa Niang góor gi Cheybatu Fall juróom-ñaari mag lañ
sama sëriñ may seetaan sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz min ma yonent bi ci la bokk ci ñu doon ñaan sallallahu alayhi wa sallam. ñu def ay dog maam Safiyatu mucc am doom bu góor mu tuddee ko Seydouna Mohamed teg ci Mansour Alaaji Mansour yonent bi lañ ko tuddee mais comme dañ doon ñaan ndimbalal yàlla ñu tuddee ko alxaaji teg ci Mansour bi mu teg ci maam Abdou teg ci maam Habib mu dellu ci ñetti nag yu góor yam ko weexaloon wallaay am na ñett kon moo tax am na ci loo xam ni même bu dul satisfaction boo am sa diggante ak sa borom kër boo sëyee te yàlla tax yàlla dala koy fay ci sa njaboot moo tax loolu lu ci am solo la góor ñi tam suñ ne jigéen ñi nañu mel ni maam Fawad weleeg nangam góor ñi tam mel leen ni Seydouna Mohamed sallallahu alayhi wa ak sallam. ñoom maam Mor Anta Sali Mbacke ak maam Cheikh El Hadj Malick amul benn góor buy teral jigéen lu dul ku tedd nga amul benn góor buy toroxal jigéen lu dul ku torox nga fenn laay daane lay ndax waxtu wi jot na waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam arab yi dañ daan def lu tudd ngonnal genre powum séeréer la day am riitee ki tëgg ba fajar na ma séeréer yi baal maa ngi toog baal nañ la tabaarakallah ñu naan ngel dañ naan ngel. Sayyidatuna Aïcha dafa ni yonent bi dama ko bëgg a sallallahu alayhi wa seetaan sallam. yonent bi laa wax de Seydou Nourou est-ce que xam nga yonent moo daan duggale ay jabaram jigéen amul benn soxna yonent bu mës a dem marché macha allah maa di haza nabi yaklu taama wa yamshi fil aswaax looloo andi aaye boobu waa lu dal ab yonent buy dox ci biir marché moo dem duggali ay soxnaam ba ko Sayyidatuna Aïcha waxee ni ko dama ko bëgg a seetaan ni yonent daf ko yenu teg ko ci ay mbaggam dem ba ci mur ba mu kii ko mu seetaan ba noppi mu bëgg ko wàcc mu ni ko déedéet ba nga may andi da nga ma yenu woon léegi nag fa nga ma yenee woon nga may dem wàcce foofa mu dem ba ca lal ba tëral ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax bu ñuy wax jonge ci góor sax la war a ëpp kë ci jigéen góor moo war a gën a jonge léeg-léeg sa soxna togg nga yëkkati benn 5000 dóor pooj ni ko tu añ bi tabaarakallah waaw waaye ñun fa tabaarakallah toog yor sa portable mu yor portable am ñun balaa ñuy kontal toroxal jigéen surtout est-ce que xam nga war nga mën a xulóog sa jabar xuloo bu metti ngeen am gan xoolal ngeen kaf ree ba ñoom den ngeen xuloowaat wallaay mooy sutura bi mais li fi xew léegi fa tabaarakallah am na ñoo xam ni li xew jigéen ñi tey ñi ngi sonn di jaay jën ñi ngi ci natt yi léegi ñoo yor kër yi ñoo yor doom yi ñooy fay jàng yi ba ci tam dinañ andi thème boobu fase jigéen fase waale say doom doo leen jox ñu lekk doo leen jox ñu naan loolu du l'islam du diine jigéen war na am 1 milliard ci armoire am xëy laaj dépense jëkkëram te nga jox ko parce que wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf loolu góor la war yooyu nañ ci bàyyi xel nañu yërëm jigéen ñaa gars yi nañu yërëm jigéen ñi te di leen teralit incha allah ngeen baal ma jël naa seen waxtu wi lu bari c'est important waaye jigéen ñi moom man fii laa leen def ndax yàllaa leen teral yal na yàlla sàmm leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol sedd na xol sedd na yow kay tey waxtoo dara waaw instant yi giif naa ndax ce matin da nga ma teeru ak li nga xamante ne moo di immigration clandestine bi sama xol jeex mais wax dëgg yàlla Imam Jabel wàccee na ma wàccee na yàlla na yàlla fay maa ngi jaale li xew Bargny ak li xew yëpp ci turu l'islam yëpp ci ñëpp yàlla na yàlla yërëm leen jéggal leen xale yi nañ bàyyi gaal yi nag parce que nag am na ci loo xam ne xaru la gën a nuru waaw xëy na loolu débat la waaye nañu toog yàllaa yor seen wërsëg wa sharaf alaaj Abdu daan wax yokku leen ceeb yokku leen dëwlin waaye yàlla naay làmb sama poche di ko mën a jënd waaw fa tabarakallah su ko defee itam ñi jiite ñu yërëm askan bi baax a baax bàyyi xel ndaw ñi macha allah merci beaucoup imam je pense que bu fa yemoon sax mu neex li ñu indil moom tarkal la macha allah tarkal la il est 11h passé exactement de 7 minutes émission bi jeex na tak waa jamono yi tey ñëw nañu dinañu ànd ak ñoom léegi bon merci beaucoup donc Maïmouna on te souhaite de passer un très bon week-end. Merci beaucoup, pareillement. Lundi, Inch'Allah. Inch'Allah, d'accord. Mariama, toi, on se retrouve demain? Inch'Allah, Seydou Nourou amoon mbégte bokk ak yow plateau bi ak samay naataango Mounas Lambo ak imam aussi. di leen jaajëfal bu baax a baax li ci imam wax commenté woo ci de. non li ci imam wax dafa am solo parce que bon surtout fi mu jeexalee. man damay dégg ñu naan jonge ci góor lañ koy gën a xaar. que ci jigéen. parce que góor bu jegee rek këram dafay neex. que ce soit mu am benn wala ñaar wala ñett mais boo amee góor goo xamante ne moom gaaw a gis boppam xam nga. du sotti daal. te foog naa aussi toll nañ ci société boo xam ne charge yi ñuy teg jigéen ñi. dafay métti trop moo tax jigéen ñi léegi amatuñ temps lu du nekk ci marché yi uti ay arsenal. nan laay def ba bégal sama jëkkër nan laay def xale yi sax talatuñ leen Seydou Nourou et parfois aussi c'est un peu compliqué. sëy moom tout le temps ñi ñuy rappelé
rappeler fi ñuy jaar pour am des valeurs dafay baax ndax gis nañu aussi divorce yi léegi jamono bi ku la yégal tey xew suba boo ko laajee mu ne la donc tàkkalu noog nekkatuma ak monsieur muy des choses yoo xam ne vraiment neexul daal ci société bi en tout cas message bi am na solo bu baax a baax c'est important. Merci beaucoup Mariama pour la revue des titres de ce matin. On se retrouve demain avec elle bien sûr pour yeneen revue des titres. Abdoulaye Mbow, merci beaucoup. jërëjëf yàlla na yàlla defal tawfeex ak taysiir. Amiin. On te souhaite de passer toi aussi un bon week-end. jërëjëf. Inch'Allah une très bonne journée. En attendant le week-end yaa Imam kontaan nañu lool am la tey ci plateau bi. comme ni ñu koy amee tout le temps rek. yow moom suñu soppe nga ñu soxlaa bu ñu woowee ñu ñëw. yow suñu soppe nga suñu lépp nga. voilà di ziar ñëpp. jërëjëf réew mi yàlla na fi yàlla wàcc ci jàmm. ñaanal xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour. amiin yàlla na ko fi yàlla bàyyi nuyu plateau jamonoy tey. waaw di leen ziar bu baax ñoom ñooy ñëw léegi incha allah.